asalaamaaleykum sëriñ bi dama bëggoon nga baaxee ma sikar bu baax a baax ci wàllu wërsëg ak ci wàllu cat. waaleykum salaam wa rahmatullah. barakallah jërëjëf sëriñ bi bu fekkente ne si sikar bu baax a baax ci wàllu wërsëg man xamuma lu ci gën nit ki di saxoo astaxfirullah. astaxfirullah lu baree bari njëriñ la suñ borom digal nañu ko lu baree bari ci alquran naka noonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu lu baree bari ñuy sikar astaxfirullah. astaxfirullah mooy caabi bi nga xamante ne si mooy ubbi buntu bépp yiw naka noonu it dafay tëj buntu bépp njàqare ki nga xamante ne si dafay sikkar astaxfirullah suñ borom daf koy génnee ci ay xat-xat suñ borom dafay dalal xelam suñ borom dafay seddal xolom dafay faj feebar yi nga xamante ne si moom moo nekk ci yaram waaye tamit dafay dimbali nit ki mu am alal naka noonu it dafay dimbali nit ki mu am njaboot lépp loo xamante ne si nit ki bëgg na ko si àddunaam ak ci àllaaxiram bu fekkente ne si dafay faral di bari lu muy sikkar astaxfirullah suñ borom mën nag ko defal suñ borom wax na ci alquran ne fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran kon lépp loo xamante ne si dañu koy sàkku bu ñuy tuubal yàlla ci astaxfirullah suñ borom mën nañu ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom danay jéggulu yàlla bis bu set lu mu néew téeméer yoon loolu bokk na ci lu tax werd yi nga xamante ne si moom la ñuy jël muy suñu werdu tarixa yi mu am solo su baree bari ki nga xamante ne si dafa jël werdu tijaan bis bu set am na lim boo xamante ne si dana koy def ci istixfaar muy astaxfirullah naka noonu it ki nga xamante ne si dafa jël werdul maaxus muy werdu murit bis bu set am na lim boo xamante ne si daf koy def ci astaxfirullah kon lu am solo la ñi nga xamante ne si dañu bokk ci tarixa yi ñu fexe bay jël werdu yooyu di ko def ndax avantage yu bari mi ngi ci incha allah vidéo bi ci topp dinaa la may secret bu am solo ci wàllu wërsëg ci astaxfirullah bu ko defee ci wàllu cat nag li ëpp ci nit ñi seeni jafe-jafe cat la nekk na loo xamante ne si lu jafe-jafe la nit ki mucc ci loolu moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan istahiinu billahi min al ayni fa inal ayna haqqun ni ngeen di ñaan yàlla mu musal leen ci cat ndax cat lu am la bokk na ci mag ñi liñ daan ñaan toujours mooy nit ki ñaan yàlla mu musal ko ci cat ndax dañuy xam ne nit ki bu muccee ci cat rek mucc na ci lépp naka noonu it lépp loo xamante ne si bëgg na ko mën na ko am loolu moo tax boo xooloon seeni càngat seeni ñaan seeni saafara li ci ëpp liñ daan soxla woo mooy li nga xamante ne si moom moo leen di musal ci cat ndax olof dañuy wax naan cat bu rëyul semmal te loolu sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne ak saru man yamooti min umati ba'da xadaa illahi wa xadarihi bil ayni li ëpp ci liy faatu ci sama xeet ginnaaw àtte bi yàlla akub dogalam mi ngi jóge ci cat muy ayu bët ak ayu làmmiñ ki nga xamante ne si dafa bëgg mucc ci cat nag li ci jiit rek toujours mooy di ñaan yàlla mu musal ko ci bokk na ci ñaan gii di bismillahi allazi la yadurru maha asmihi sahihun fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim nit ki bu fekkente ne si daf koy jàng ñetti yoon bis bu set balaa muy xëy balaa muy génn këram suñu borom mën na ko musal ci bépp ayu bët ak bépp ayu làmmiñ ki nga xamante ne si nag cat dafa nekk ci moom commencé di ko yàqal commencé def ci moom ay feebar li gën nag mooy mu jug dem seeti ñi nga xamante ne si ay fajkat lañ bu ko defee ñu faj ko incha allah fii ci cabinet Sifa bari na ay càngat yoo xamante ne si dañ koy joxe ci wàllu cat càngat la yu simple yoo xamante ne si nit ki mën na koo jëfandikoo fu mu ko neexe ak nu mu ko neexe te dafay dajal bépp cat boo xamante ne si dafa nekk ci moom lu mu yàgg-yàgg maa ngi leen di jaajëfal dig daje beneen yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.